kon nuy wattu suñu ay moroom leen amel xaq di balante xaq ci xew-xew yi ay tabaski kore yëpp daañu ko def balu xaq nag dañ ne mboolem xeet yi jiitu woon Muhammad alayhi salaatu wasalaam yëpp koy balu bu la ne baal naa la balay baal gaa dog nga wax ko la nga ko def xeet Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek la ñu may nga ne nit ki baal ma mu baal la te xamul li nga ko def am na nag tooñ yoo xam ne araam na nga wax ko nit ki ndax boo ko waxee dana jur leneen te du la ko baal itam yooyu nag diggante bi yooyu nag nee ñu mooy naajal nit ñi bis penc ba ni ma ko waxe woon sànq rek wattandiku sa borom mooy wattandiku ko ci li ngay lekk ak li ngay naan fi ngay dem li ngay xool li ngay déglu li ngay jëfandikoo jëf ci sa ay loxo wattu sa ay moroom it mooy seen jëmm seen alal seenu der seen jëmm bu leen dóor bu leen xaañ bu leen lor bu leen gaañ te tey ko te dëkke di leen balu xaq yi nga amee it ngay ñaanal seeni boroom ndax mu fay ko koo tooñoon te dundul mënula koo dabaatal te di ko ñaanal jëmm ji lu ciy dal te sababoo ci yow lépp boo ko wattandikoo mu des aw deram mooy nit ki liñ koy waxal te bu ko déggoon du ko neex rawatina bu dul dëgg te bu ko déggoon du ko neex rawatina bu dul dëgg mooy buxtaan bu dee dëgg te bu ko déggoon sax bu tooba nit nga wax ko waaye du ko neex mooy jëw nag ndagam moo araam rawatina buxtaan dafa boole jëw ak fen te dañu wax ne fen bu génnee ci gémmiñu nit ki day yéeg ba jot arsh bu demee arsh de suñu borom man maay fenu diw su ko defee suñu borom rëbb ka fen malaayka yépp rëbb ko fen wa dellu si boo rëbbee nit ki tam rëbb wi day dem ba arsh mu dellu si bu fekkee ne gis na ki nga rëbb mu yeyoo ko rëbb mi dal ko bu fekkee ne yeyoowu ko mu wër bu gisee ku ko yeyoo mu dal ci kaw bu ko gisul dellu si ci yow mi ko rëbboon mu dal ci sa kaw kon deru nit ki nga bañ cee teg lenn loo xam ne du noonu mooy teraangaam boo xamee ne kon jëmm ji wéy na der bi wéy alal jee ci tegu nee ñu bën pusa lu xajul ci bët rek xajul ci bàmmeel bën pusa boo ko amee li nit doo jéggi siraat mukk te fayloo ko xutba Seydil Hadj Malick boobu nga wax wa innahu la qutila insaanun fi sabilillahi salaasa marratin summa aasha wa maahu daynun la yadxulul janna xadis la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nit bu doon jihaar ci yoonu yàlla ba ñu rey ko suñu borom dundalaat ko muy jihaarati ba ñu rey ko suñu borom dundalaat ko muy jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon yawmal xiyaam mu amee bor du jéggi siraat te fayu ko kon lépp loo ameel sa moroomu doom aadama loo ci mën ci def ko istihlaal nga def ko loo ci mënul nga di ko ñaanal ñaan bu bari ak di ñaanal jullit ñëpp footal allahumma salli wal waalidayni wal jamiil muslimina wal muslimaati mu'minina wal mu'minaati al-ahyaai minhum wal amwaat wàcce alquran kaamil bi jàng xatmu boobu ñaanal nga si jullit ñëpp yu mel noonu mat lay bari ak it yëkkati ci sa alal loo moom liggéey ko mu lew la nga yëkkati ko ngir jëmmi yàlla rek boo ko mënee nëbb ba loxo ndeyjoor bi koy joxe loxo càmmoñ bi du ko yëg tuyaabaam lu rëy la te koo mën a jëriñ ko mooy yokku texe mooy gën a tax nit ñi gën a texe lekkal nit dara ku ko mën mooyu ko ndax dana la sanal bis kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xaw na guddi te dana bëgg a def ba kii naka noonu lii nu jëm mu di weeru koor bu teroo jullit ñi war nañoo ndokkeelante waaye weeru koor xam ngeen ne koor day seede nit yomal xiyaam ëllëg kon bu koor gi ñëwee ngay yàkkamti naan kañ lay jeex gan gu ñëw nga naan ko yow kañ lay ñibbi wan ne yow wax xam nga ne daf laa lakkal kon koor bi ñëw war nañoo bég buñ ci nekkee itam te nga xam ne dañ ciy nangu ñaan di ci ful li ngay jëf lu metti waruñoo yàkkamti sax mu jeex
gannaaw nag buy ñëw jullit bu ne war na ndokkeel moromam naka noonu bu jeexee it war nañoo ndokkeelante ci kaw ni nu ko woore def ko ni nu ko yàlla sante suñu borom may nu ci aafiya ba nu def ko ba mu jeex ndax bu ëllëgee xam ngeen ne yomal xiyaam ne daañu dekkal bis yi bu keroogee ajjuma na muy rafete ak na muy taaroo ak ñi ànd ak moom te mooy ñi ko gënoon a fullaal ci adduna di ko fonk di ci def lu baax day ànd ak ñoom ci taaram boobu ak jàmmam jooju ak mbégam moomu ñi ànd ak moom dañ ci ànd naka noonu weeru koor naka noonu alquran bokk na ci yi yaram yooyu yëpp ci yi yaram la ñu loolu yëpp la kon safaanu yooyu safaanu sa mbokk jullit mi ngi lay yéene ko li nga yéene sa bopp bu amee lu baax mu mel ne yaa ko am bu ko dara dalee mu mel ne yow la dal kon dootul jëw ndax jëw moom moo yées ci li yées bàkkaar la boo xam ne suñu borom du ko bale jaam bi nga jëw rek moo kon bokk na ci li yées ci mooy yi ndax bokk na ci jëlee na bàkkaar bi rek waaye ci ngay jëw yaa ngi koy jox sa tuyaaba alxasan al basri radiallahu taala anhu benn waaye bu ko newoon yow de jëw nga ma mu ne ko yaa gën a tuuti si man ma di la jox sama ay tuyaaba yi mooy ndax koo jëw jox ko sa tuyaaba man kay bu fekkoon ne am na ku may jëw sama ndey sama bàyyi lay doon ndax moom ñoom laa néeg a jox samay tuyaaba waaye néegu ma ko jox keneen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Abu Musa al Ash'ari radiyallahu anhu ne ko ana ko gën ci jullit ñi mu ne ko man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi ki gën ci jullit ñi mooy nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam mucc nañ ci loxoom mooy dóoru leen yàqul seen alal sàccu leen fi ñu mënul seen kër sottiwu leen lu bon mucc ci lamiñam mooy jëwu leen fenalu leen naafequ leen digalu leen ndigal yoo xam ne daf leen di dugal pour lu bon ca jëwu leen waxu leen dara mu ne kooku moo gën ci jullit ñi nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci lamiñam mucc ci loxoom ñu ko bii bari boobu ndax jamono bi dafa gàtt waaw yi bari yi jàng ci mbokk julli ak moom bari na lu bari luñ ci mën a wax waaye daan sonn ñu tëb lu bari boobu li ngeen ma ko jéggal xanaa ñu laal tuuti bokk ci léegi bàyyi mbokk war yi ñu ci war ñu war koo taxawee te loolu ci tàggane muy lu ñu leen laaj ñu borom tabaraka wa taala moo wax ne wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا kon borom bi mu tuddee boppam na ngeen ma jaamu te bu leen ma boole dara ngeen fonk seeni waajur te rafetal fonk ga waxtu boo xamee ne ànd nañu di dund ak yow dañu màgge na nga leen gàddu gu rafet liñ la digal nañ ko def liñ la tere nañ ko bàyyi lu dul lu yàlla tere waral nañu sax sa waajur bu fekkee ne day naan sax mu bañ mu yónni la nga dem jëndal ko indi jox ko waaye bu la nee naanal nga bañ naan de naan mukk ndax deesul topp kenn la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq dinañ ko ci la ko bëri amul menn bindeef moo xam ne war nañ laa topp ci mooy yàlla nga xankaane ko ñu def ko wala ñu xam ne sa bànneex la ñu def ko mu di mooy. loolu moo tax ñuy sopp bu xew-xewu diine ñëwee ni ki kori wala tabaski wala yooyu ñuy balonte ndax balonte yooyu ñuy balonte wala maa ngi dem nañu ba ne ndax bor yi ci la bokk wala déet waaye nag li gën a wér ci wax ji mooy bor bi bu fekkente ne waa ji xamalu ko ki muy balu ba ne ko bor bi kat maa ngi la koy balu ba mu ne ko baal naa la fi wax ko loolu bor ba bokku ci waaye nag yëpp xaq ji mu ko amee loolu ak nu mu mën a demee moom ànd na ca baal nañ ko bu keroogee dutuñu ko seetati loolu moo tax ñu sopp ndax ki nga xam ne moom la ñu amee xaq itam bu ko xamee bu xamoon jéggale ni mu amee tuyaaba lañ koy fayee yomal xiyaam bu jéggale woon lañ koy fay ci njëggal yoon moo ëpp fuuf moo ëpp junniy yoon la àq ni ko kooku war a fay waaye nag nit ñi duñu am jàpp ndalu fayante baalante lépp ñu la am ci xaq ndax yenn yi daañu ko fàtte yenn yi duñ ko xam yenn yi duñ ko xam yenn yi te yëpp nag dañ koy lijjanti moo tax nit ki
war di balu ay dëkkaaleem ndax dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko dénkaale ba tey ba mujj defee ne sax dëkkaale dana doon nit ki ndax ki nga dëkkal foo mën a jaar rek amee ko xàq lu yàgg-yàgg mu néew mu bari amee nga ko xàq te xàq yooyu bu la ko bari lu ñuy réglé la yombal xiyam insha allah bala ngay dugg àjjana moom itam balay dugg àjjana kon ak dëkkaale lu mat a wattu la balante bu bari baax na nit kii war na di bari ay jaamu yàlla ak ñaanal di ko ñaanal ñi mu amel xaq ñëpp ñi ko defal lu baax te mënu leen a fay ñi mu tooñoon te xam ko wala xamuñu ko ñuy dund wala ñu dee mu bari ay ñaanam ak jéggaloom di leen ko defal yool bi di ko jox di ko yéene ñooñu ndax bu yomal xiyaamee nga am loo leen faye wala yow sa bopp sax nga defal leen loo xam ne moo ëpp xaq ja leen amoon bu toppee day am ñu yàlla di topp waaye di la topp da nga defal nit lu baax mu di la gërëm di la sant di la yëkkati ba ci yàlla def tuutee koy def dafa doon nit dana la tooñ foo toll di ko wax di ko xas di ko saaga di ko ñaanal ñaan gu bon ba buñ seetee yow it li nga ko amee la li nga ko wax ak li nga ko def tey si koog lam la def muy laa ale yi wala lahu bu ko defee dootoo ko ameel dara wala ñu dem sax ba moom si boppam lu la toog xaar yëpp ñu bëgg waxandiku la bu fekkee nag li nga ko ameel du bor dafa niroog bor waaye ci yaramam la ciw deram masalan da nga koo waxoon lu bon da nga koo jiw daal wax ko lu bon loo xam ne bu ko déggee dana ko naqari lool kooku moom wala maa wuyu dañ ci werante ndax nee ñu doo ko xamalaat ndax mën na indi noone bu fekkee ne nit ku xolam xat la du la baal mukk dana la gën a bañ te it du la baal kon nag li gën a bari mooy na nga bari say yiw ak di ko balul moom ak di ko sarxeel di ko balul ay astaghfirullah al azim ak di ko ñaan lu gën a bari ndax bu keroogee ñu jàkkaarle ko xàq ji nga ko ameeloon xàq ji nga ko ameeloon kon ak jëf ju baax ji nga ko defal dañ koy peese waaye bu fekkente ne nag yow boo ko waxee dana la ko baal te du indi dara mooy li gën a sell mooy njëgal bi gën a sell ndax xam nga njëgal ay maqaama la ay martaba la ndax afu ak safx du benn afu mooy nit ki daal dóoroon na la jéggal nga ko waaye léeg-léeg naan yu daal billaahi dóoru ma dóor dama rus rek wala dama xam ne du ma ko topp rek moo tax wala yaa ngi koy wax rek léegi fàtte woo ko dugg ak sa xol kooku afu rek la waaye du safx nag bu la dóoree nga seet du ma ko topp bàyyi rek non waxuloo ci dara bu nit ne waaw yow daal diw boo ko toppoon dóor nga ne yow bàyyi yooyu waaye passé na bàyyi mooy safx moo ëpp tuyaaba mooy fasfaxi safxal jamila inna rabbaka huwal xalaaqul alim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Uhud bi ñu rey Sayyiduna Hamza ibn Abdul Muttalib te ñu boole ko si ñi doon def tamsil maanaam daal mutilation ñu daal défiguré ko dagg bakkan yi dagg tuñ yi xoof nopp yi ak cër yeeg yooyu butti ko ci biir bi génne respect yooyu yëpp ñu def ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne musuma taxaw bu ñu ko tiimee ne musuma taxaw taxawaay bu ma naqaree ne bii ma taxaw waaye bu ma yàlla mayee ma jekku ñooñu bu soobee yàlla dinaa leen defal tamsil boo xam ne maanaam daggat boo xam ne kenn du ko mës a gis alquran daal di wàcc fi mu taxaw wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma aaqabtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lisabirin tahzan alayhim wala taku fi daqin mimma yamkurun inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun bu ngeen dee fayonte leen yem képp ca lañ leen tooñoon waaye bu ngeen muñee bañ a fay moo gën na nga muñ sax nag yow Muhammad gannaaw yow sëg muñ ci yàlla rek la da ngay dellu ci yàlla fàttaliku yërmandeem ak baaxam ak ni mu la xamee nga gën nit ñëpp ba tànn la yónni la ba ko fàttali doo jàpp kenn dara wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala tak fi dati ma yamkurun kon li ñuy def ak yi ñuy pexeeg yi ñuy yëpp bu ko naqarlu tegal sa bopp ca kaw naqar tegal sa bopp mu féete kaw fayonte wala nit mën la def lu la naqari wala dara jaam bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man ibtuliya fa sabara wa zulima fa ghafara wa zarama wastaghfara ñu ne ko ulaayka maa la mu ne ulaayka lahumul lamn wa muhtaduna man ibtuliya fa sabara képp koo xam ne suñu borom natt na la nga muñ ko wa zulima ba xafara sa moromum jaam tooñ la nga jéggal ko wa zarama wastaghfara nga tooñ suñu borom jéggalu ko ne pat
ñu ne ko waaw ñooñu nag li ñu am mu ne ulaayka lahumul amnu wa muhtadun ñooñu bu keroog bis baa duñu tiit duñu jàq ñooñu yàlla jubal nga seet ñett yooyu ni mu la dajee adduna bépp bu la yàlla nattoo nga muñ muñu nattu bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg ndax dañu ne bu yomal xiyaamee ñi suñ borom tegoon musiba ci adduna buñ leen di fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañ koy jóor te kenn du xam ni muy toll bu keroogee képp ko amoon aatiye ci adduna da nga leen ñee ba da nga ne ak a neexoon ba ma nekkee ci adduna ñu fab ay siso sama yaram bi ba mu nekk ay seen ak i daggit kon mënu tulee fa sabara làmb na lu bari tax su borom ngir nga xam ne dëgg jaagani la mooy mu teg la lu ko neex nga muñ ko xam ne moo la moom sa lépp te lu la sañ la koo def ak sabru nag mooy muñ ay daraja la ay dagara yu mag la ñett muñ am na muñu ñàkk pexe sa tasbiru sabral ya'si aw sabra xisbatin wala tarba bi sabri allazi maahu wisru xal seet ngaa muñ de muñuk naagu ñàkk pexe aw sabra xisbatin wala muñuk sàkku tuyaaba waaye wala tarba bi sabri allazi maahu wisru bul nangoo muñ muñ gi nga xam ne day ànd ak bàkkaar te mooy ni bàyyi ma di muñe ñu rey doomam muy mbee ba fàtte ko rek kooku muñul muñ gi nga xam ne nag mooy muñu njëriñ moom la ñetti xaaj la yàlla nattu la nga xam ne lii yàlla la ko def benn mi defu la ko suñu borom a ko dogal kooku mooy muñ riba moo ko muñ lii suñu borom teg la ko nga ne ah suñu borom day def na ma li muy def ay xaritam comme suñu borom bëgg na ma loolu mu la teg amuloo ci benn naqar ndax da nga xam ne suñu borom dafa laa indil angaaru yiwu ndax boo ko muñee fay gan lay fay moo ëpp doole li nga julli lépp ak li nga woor lépp ak li nga aji lépp kooku mooy riba foo ko sabri moo féete kaw sabru li ci topp ci riba mooy daraja bi gën a kawe mooy nga bëgg ca nga bëgg ci ndax suñu borom jaarale la fa mu jaarale yonent yi ak ku mënul awliya yi nga bëgg ci li la suñu borom teg foofu itam ulama aarifoon yi am nañ fi ay wax yu wute am na ci yoo xam ne mënu ma ko wax fii ndax du dugg seen bopp mënu tuddee fa sabara wa zulima ak xafara ñu tooñ la nga jéggale al afu dafa am ak sax al afu ak sax ñaari dara jël la al afu mooy nit ki def naan lu la naqari tooñ na la ah diw daal li ma def waaye du ma ko topp man bàyyi naa ko rek baal naa ko dem te xam nga ne waaw moom kay nangam la ma def moo ko tey nangam waaye nag du ma ko topp du ma fayu ah jéggal googu lañ tuddee afu ñàkk a fayu ak sax bu nit waxee ni si bàyyi loolu passé na bàyyi loolu non loolu du dara dafa juum rek teyu ko waaw ñëpp ay tooñ man danaa ko tooñ te du ma ko tey moom it xëy na teyu ko kooku mooy sax kooku mooy daraja ji mag ji ci njëggale mooy bi ëpp tuyaaba bu beedee benn moom junni la ko ëpp daraja waaw li ma faqa fara da ngeen di jéggal nit yi ngir yërëm leen suñu borom jéggal leen ngir yërëm leen irhamu man fi lard yarhamkum man fi samaai koo jéggal bu dee nit ku baax jéggal gi nga ko jéggal benn nga bañ a fayu tuyaaba ju rëy la ñaareel bi nga bañ a yàq jam foo jaar ne diw def na ma nangam ki woon ci afu bi tuyaaba ju rëy la nga delloo si ko jikko jooju nga ko wan mu tooñ la nga wan ko ne du dara mu jàjju moom it rus jéem a mel noonu waxtu nga ko melee képp kum jéggal am nga ca tuyaaba ja ndax jàngal nga ko yee nga ko dimbanti nga ko mooy wa zulima wa xafara wa zalama wastagfara mu tooñ boromam jéggalu ko tooñ gi moom
moom la ñu dëkkee soo gën def bàkkaar bu mag bi ñuy soow rek wala bi ñuy waxtaane mooy tooñ suñu bët yi dañuy laaj ëllëg liñ ci xool lépp suñu nopp yi dañuy laaj ëllëg liñ ci déglu lépp suñu tànk yi dañuy laaj ëllëg liñ ci dox fu ñu jëm fépp fu ñu fa jëmee suñu cër yi ba mu jeex yépp bu ci ne suñu loxo yi fu ñu laale lu ñu warul a laal fu ñu fabee lu ñu warul a fab fu ñu ci loree nit lépp dañ ñu koy laaj ëllëg inna sam'a wal basara wal fu'aada xol bi njort ñaar la njort loo xam ne am na bàkkaar ak njort lu amul bàkkaar su moom dafa ne inna ba'da zanni ismun lenn ci njort yi day bàkkaar la mooy nga jort ne diw mi daal ma nga jëm ca kabaare ba te day jëndi sàngara daf koy naan wala beneen mooy bu mu mën a doon nga foog ko dëggal ko gëme ko noonu te amuloo ci benn preuve kooku yàqu-yàqu bu mag la ndax nit ki jikkoom ba tey lay summi faw di ko solal nit ñi rek jikkoom lay jox nit ki kii jëf lu ñaaw day jàpp ne nit ñëpp lu ñaaw la ñuy jëf ida saa fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi ida saa fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi ñaaw njorta ngoog bu fekkente nag nga sikki sàkka jot na lii am na dogu woo ca jàppuloo ko ci sa xol jàppuloo ko nit ki itam xooloo ko bëtu xeebeel wala xool bëtu ku def nangam nga jot woon rek amuloo ci lu loo wóor kooku njort nga loo xam ne amul bàkkaar jot na nag boo ko jëfee ni ki ngeen daje nga nuyu ko nuyu bu woyof boo xam ne daawuloo ko nuyu wala bu dul woon li nga foogoon doo ko nuyoo noonu kooku mooy njort lu ñaar yoo xam ne daañu la ko bindal ne baax ba wànni ismum bu fekkente ne nag dëggaloo ko seytaane fëkk na la nga ba max seytaane te mooy nga delloo si sa xel amul dara bu la wóor te kii jortul nit ñi lu ñaaw mooy kii def lu ñaaw rek nga muslu ci seytaane rafetal sa njort ci kooku ba ngay gis lu wóor loo xam ne du doon jot mooy njort loolu boo ko defee du doon jortal bàkkaar mooy wasala mu wastakfara lii tooñ dafa bari li ñuy tooñ lépp kenn mënu koo xam bari na bari goo xam ne amul ab waxtu julli jot sax li ñu dëkkee ñu soxla wala leneen du julli gi noo ngi tooñ ñuy nodd muy waxtaan noo ngi tooñ goo xam ne day waral mujj bu ñaaw sukuraat su metti ñuy jàng alquran muy waxtaan noo ngi tooñ gu rëy ñuy waxtaane hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñuy waxtaan lu jëm ci yàlla wala waare ngay ruurte maanaam ngay waxtaan woo xam ne day fàbbi xoli nit ñi jëm ci di la déglu ci li ngay wax wala fa seen xol tegu woon bi ñuy déglu waxtaan wi tegootu fa yaa ngi tooñ kon nag tooñ yu mag yi mel ne gàddu bakkan nit ki mën na ko def xam ko mën na ko def bañ koo xam léegi nit ki balay sañ a xas ne gàddul benn bakkan na yomal xëyam te kenn jiitalu ko poñe ko naan ko doxal ndem li ngay lor ci bakkan te du bakkani doomu aadama dafa bare suñu borom dafa bind dénd bi lépp loo fi gis am na lu ko tax a jóg ñax mi xob yi ngelaw li taw bi niir yi lépp lu suñu borom bind indi ko fi la te bokk na ci lii dimbali bindub doomu aadama nga xam ko wala nga ñàkk koo xam géej gi nga romb genn ñax dagg ko te amuloo ci soxla lu dul po rek tooñ nga moo tax dana rafet dana doon xel nit ki muy def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu amee li xaq tax bu ko defee ñoo ñi mu ameel ay xaq ñu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq des wa day dellu si ci moom rek kon nag perte newu ci waaye dara gënul metti yomal xiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi xusamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw
lu njëkkati kii ne ah man kat defoon na ma nangam wala amel na ma nangam ñu jox ko ba mu jeex takk di si woo dara li nga amee ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a fayee lu dul ñu fab ci seen bàkkaar lu toll ne la nga leen tooñoon rek teg la dong nga leen di mën a fayee su borom tabaraka wa taala nag bari na yërmande lool yërmande nit nag dañ koy sàkku dañ koy sabablu ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñu di peese yi jëfam muy fay xusamaa yi di leen fay ba jeexal benn waaye ñëw ni ko fay ma waay lu ma lay fayee man neematuma dara jaam ba ne suñu borom kii de daf ma ameel nag nangam ak nangam te wax naa ko mu ne fay du ma fay ndax jeexal na mu ne ko lu mu la ameel mu ne ko nangam mu ne ko jeexal na lu mu lay fayee quoi xaw ma ko de waaye xanaa dana ma fay de waaw nu muy def nag suñu borom daal ne jaam boobu yi fayu toogal mu toog ci suuf mu ne ko téenal xool asamaan mu téen xool mu ne ko loo gis mu ne ko man de li ma gis doy na waar njënd yi ma gis day ñu tabaxe ko wurus ak zabarjad ak yaaquut ak marjaan xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka waaye doy na ko waar mu ne ko kooku kenn moomagu ko ku ko jënd rek ko moom mu ne ko ana kii ku am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man mii am naa njëgam waaw luy njëgam xanaa nga baal sa mbokk mii lim la ameel bu ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de mu ne ko kon baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana kooku yërmande suñu borom a fa àgg yërmande suñu borom a àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ga sappu ci miirub la araf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy tër dee jox yant yàlla yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day na xasab mu rendi ko sappu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax kooka moom xàmmee ko ne ko sa waay yow de waay mas nga mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naan mu seetantal ko ne wax nga dëgg de mu ne ko waaw ndax mënuloo ma dimbali waaye mu ne ko nu ma lay dimbali mu ne ko nga waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam ba mu dugal la ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke mu ne ko loolu de man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek suñu borom kii de mas na may ndox fekk ma mar lool moom de dafa bëggoon nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu naq ko ci juróom-ñaar fukki géej yu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana ñu dugal ko àjjana